jërëjëf mbokk yi Sénégal mbokk bitim réew ñu ngi sant ñëpp ginnaaw bi ñu sant yàlla julli ci yonent bi gërëm suñu wasila Serigne Babacar Sy radiyallahu taala di gërëm soxna Adja Fatou Ngom mu Serigne Babacar Sy ñu naan ko saltige Fatou Ngom di koo xam ni jigéen juy faj la koo xamante ne si wàllu faj la ko yàlla natoo ak wàllu seet ak wàllu secret sarax yow mi nekk ci jafe-jafe moo waral sama waa bu ñu koy jël nag dugal numéro téléphone am bi 77 la 597 96 adresse am nekk Parcelles Assainies booru hôpital Mame Abdou Aziz Dabakh Malick bu dee yaa ngi bitim réew foo mën a nekk soo ko woowee tamit mu def ak yow traitement directement ci téléphone bi du jar sax ngay def sa déplacement ku koy Adja Fatou Ngom ñu bàyyi ko mu nuyoo waaye balaa nuyoo bi war nañ waxtaan ak moom ci question de actualité gis ngeen li xew fii fan yi ci réew mi naan réseaux sociaux day defar waaye day yàq te lu muy yàq moo ëpp sax ci kaw nag ñu jot rek tàllal ko micro xale yi nga xam ne ay xale yu tuuti lañ nar a wax loo xam ne day taalum réew bu weesoo wàllu politique à part la mais ku ñuy tuddee Ngoné Saliou dañ ko dégg ci sans limite mu jël ay kàddu jëmale ko ñu Macky Sall ak ci wàllu xeet gis-gisu Adja Fatou Ngom ndax moom lépp luy defar lay wax seeni maam la seen waajur la bu déggee yenn kàddu yi mu doon kàddu yu tegganiku la day defar ku ci mel ni tamit Saa Wolof am na kàddu yu mu jël yëkkati ko ci Makhtar Kébé di koo xam ne ñëpp xam nañ ko ci Alaaji Abdoul Aziz bi muy dund te ba Tiwaawoon taxawee ba tey jii ñuy wax ak yéen bépp kàddu bu fa jug muy wàllu arab moo koy jàng ci arab tekkiwaat ko ci olof moom moo doon toog ci kanam Mame Abdou Aziz jël loxo nday jorom bu tedd boobu teg ko ci magam naan ko taril muy wax ànd nañ fu ne ci àdduna bi kooku nag la Saa Wolof yëkkati ay kàddu jëmale ko ci moom du ma jaara ci kàddu yi Adja Fatou ñu bàyyi la nga nuyoo ñu soog a ñëw ci waxtaan bi rek nga delloo ma sama question. waaw ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci yonent bi noo ngi sant sunu sëriñ sëñ Way Si Mansour mooy xalifa bi. waaw yal na yàgg te bir amiin yal na ko yàlla may gudd fan amand ak bir moom njabootam gépp nag di dem nag Tiwaawoon Tuuba di dem Njaasaan di dem Kawlax Ceneba Laayeen ñëpp képp kuy sëriñu aada rek maa ngi lay siyaar di la baloo ak di la sukkal nag di la jox sama loxo waaw jërëjëf muy jox sa loxo ñëpp waaye ci kaw loxo bi bala ñu ñëw ci question actualité ci xam-xam bi la ñuy jof tuuti soog a ñëw ci question actualité waaw combat Sa Thiès Modou Lo tamit dinañ ko ci laaj tey doonte jotagul des na de waaye dinañ ko ci laaj Ama Baldé na ñëw wala bu ñëw danañ ko ci laaj parce que fan yii yëpp ñu ngi dégg ni ñu ne moom ak Siteu taxaw na donte Ama ay millions koy xaar fii parce que dafa am carrière ci wàllu làmb te à part mbër yi fi nekk moom moo ci ëpp mbayre moo ci ëpp mbooloo est-ce que jar na mu ñëw léegi wala bu mu ñëw Adja Fatou dina ci wax loolu yëpp dinañ ko ci laaj mu desit nag actualité bii ñuy waxtaane ak avenir u làmb ji waaye ci wàllu xam-xam bi Adja Fatou sa wàllu faj bi wax nga ndono bi korog bi nga waxee ndono bi ñu bëgg a yeggali ak yow tey ci wàllu secret sarax yi tamit fan nga ko jëlee sa maam wala luñ lay dee la wala rawaan la wala da ngay tëdd ba guddi géntu ko nga ne diw na génn sarax sàngam. waaw loolu yëpp daf ci am waaw damay tëdd ba guddi ñu yeela ne la nangam ak nangam na nga ko génne sarax da ngay diggaaleeg nit waxtaan ak moom ba pare ba lay saraxam danañu la ko woon guddi su ko defee nag bokkut ak li nga xam ne nun duñu seetaan duñu def loo xam ne du xamuñu ko ndax li nu doon rek la ñu xam ci la ñuy liggéeyit waaw d'accord sarax bi dafa am lu koy génne muy wàllu seet. waaw nee nga seet gi korog wax nga jaar-jaar bi ñuy seetaan Boss Media TV. bi la ko sa maam di jox sa waajur. waaye bi nga ko jëlee ba tey loo ci wax nit néew na mun a du am te it nag li ñu jaaxal ci sa seet mooy da ngay wax nit dara ba pare ñu dawal ab diir mu gis ko. waaw loolu yàlla la. ndax xam naa ne loo xamul dara soo ko waxee rek doo ci am benn suite. waaye lépp loo xam ne da ngaa toog. di ko wax am ku nekk sa ginnaaw naa la nangam ak nangam. loo ci wax du deñ. kan moo nekk sa ginnaaw. xanaa ñi nga xam ne ñooy sunuy maam te doon ko. muy rab. la ilaha illallah. waaw. te rab woowu des fois sax ne am na sa sër yu ñu dee nañu sama maam day jékki saay daanu. waaw loolu am na xam lan la ñu ne bagaasu jàmbur yu muy laal la ñooñu ñooy xeexaat ak moom ci kaw. mu ngoog ba léegi nii sama tànk ak sama loxo yëpp la ñuy def waaye loolu du dara dañuy xeex rek ak man parce que léeg-léeg nga faj koo xam ne. rabam dafa soxor tàng. dëgg la muy xeex ak yow mi nga xam ne yaa koy faj. la ilaha illallah. léeg-léeg nga song koo xam ne rabam dafa tàng jër. mu def la ko. mu def la ko. di xeex ak yow loolu moo waral léeg-léeg damay dox ba yàgg mel ni dañ maa ba ma xam ne këpp. tëdd naa sama lal ba xaaju guddi mel ne dañ maa yëkkati ne ma ci lal bi këpp ma daanu ci suuf ba dóor sama bopp ci armoire bi. la ilaha illallah. te boobu xaw ma lan la waaye nag boobu dañu maa ba ma. mais ni mu lay def nii est-ce que dina ko def say doom.
dina sonal sa doom ji nga am. sama doom ji ma am. est-ce que bagage yi dina ko def noonu comme ni. laa ilaha illallah ku ci dugg ku ne kenn ku ci nekk xal nga xam nga ko ba teg ndax nanoo wóor te la ca doom la ca maam sët a koy jël. waaw moo waral sax sa sët nekk na ba bitim réew. lu mu la wax boo fay ko nga am loo gis ci moom woo ko wax ko mu ne la maam loolu gis naa ko démb ci guddi. mu ngoog. laa ilaha illallah. wala nañ ma génneel sarax sàngam woon nañu ma ko. da koy wax. ayca mbokk yi Adja Fatou lañ am ci Ali Boss Media TV flèche bu rouge nga bës ko mu def bleu mun ngeen abonné ci chaîne bi nag muy question actualité décembre baa ngi waaj a ñëw lépp luy événementiel incha allah di ngeen ko seetaan ci Boss Media ak li nga xam ne mooy actualité lamb ndax saison bi tijjuwaat na bu soobee yàlla ñu ngi waajal tamit Coupe d'Afrique ñi ngi jéeme pexe nag ba xam dinañ mën a dem Maroc wala déet. waaw ñu ngi xool bu fekkee sottiwul coupe du monde bi ñu ngi ci lali pexe incha allah ba lépp lu fay événement di ngeen ko dinañ ko dund ak yéen comme ni ngeen di dundee ak Adja Fatou ci wàllu xam-xam moom nag da leen ko xaar fii rek ci ay wàllu waxtaanam beneen bi mooy bu weesoo wàllu seet gi nee nga sarax mais léeg-léeg nga gis nit cat jàpp ko ba nga xam ne di nga ko seetal na ko génnal nangam ak nangam wala sa famille nañ def nangam ak nangam mais day toog du xam lan moo koy téye ba du ko mën a def. waaw loolu nag su fekkente ne yow da nga am rab bi nga xam ne moom nga nekkal. te mu téye la te bëggul ku ko faj moo lay tënk ba doon mën a def sarax boo fa jógee da nga naa loolu daal noonu la fi demee. da lay téye di jaxase sa xel. da lay téye jaxase sa xel ñu naa kii dañuy naxe wala nangam man day loolu moom nangam waaye nag loolu yëpp. non yenn kàddu yooyu bëgguñ di ko wax ak yow muy jug ay naxe yooyu parce que kilifa nga. am na lu yàlla def ci yow loo xam ni. maanaam la xale ya xam. bokkul ak Adja Fatou Paka bi ngay faj booba ñii toog ñu naan ñuy faj juddu kon loolu bugguñu kàddu yooyu mujj parce que Boss Media li tax ñu lay jël dañ ko gis bëri na émission yi ñu la defal ay nit jaaree fa seetaan la faju am doom léegi ci wàllu doom bi la ñuy ñëw ñu weesoo wàllu sa secret sarax sa secret sarax yooyu nag tey di nga baaxi sénégalais yi parce que am na sarax yu bëri yooyu génne seen këyit sotti xale yi nekk bitim réew rawatina États-Unis am na xale yu bëri yoo génneel sarax wax dëgg yàlla ci sa loxo bu tedd bii seen kayit sotti na. waaw te loolu nag yàlla moo la ko defal. je touche du bois ñi la xam boo xoolaa ku la xamut man kooku laa yërëm mais ñi la xam nañ ni loo génnee nit mu sotti. sant nañ ko yàlla bu baax alhamdulilahi rabbil alamin mais beneen bi ñuy wax mooy ci wàllu li nga xam ne mooy wàllu doom. mu doon mbir moo xam ni lu méttee la nga di ko faj gis ci lu ne. gis nga ñu bëri ñoo xam ni tey ñu ngi gis mbaax mais mënuñoo am doom. te nee nga ci télévision bu mag bu ñu la invité woon léegi nee nga ku amul doom ku gisatul mbaax mënuma laa faj. waaye bu fekkee sa mbaax na dafa taxaw ci âge bu ndaw mun naa fexe ba mu ñëwaat parce que tolloo woon ci ménopause. waaw loolu dafa am ndax boo demee te tolloogoo ci ménopause. yaa ngi gis fóot waaye léeg-léeg rab da koy làq. ni rab di jëlee doom nga ëmb ko mu làq ko. sa biir di gën di funki rek ñu defee ne tey nga wasit te rab ba làq ko am na ku ko fi woote woon fii. te loolu day am. ba day am rab bi da koy làq. kooku sax déggaatoo ko sax. déggaatoo raba ma soxor. raba ma soxor. laa ilaha illallah. te dañ lay dégg nga naan ku ma narta faj yàlla bu ñu déggante. yàlla bu ma gisanteeg yow mbaa lu ma wax ak yow yàlla bu nu gisante. yàlla bu nu dégganteet. waaw ku ma mënta faj rek loolu ñaan naa ko yàlla sunu borom. ñaata turandoo nga am li ma mënuma ko wàññi Sénégal gi rek damaa jëlale bitim réew waaye Sénégal gi li ma fi am ci turandoo ëpp na 20 turandoo billaay. la ilaha illallah. bitim réew ay tubaab sax waaw. bitim réew sax am naa fa turandoo woo xam ne góor la tubaab la mës a am doom ba ma ko ñaanale ba mu def li mu def dafa am doom ci góor ñu ne nañ ko tuddee saltige Fatou Ngom man nañ koy wooye ba tey nii la ko tiim di nàmpal doom ji ñëpp gis nañu ko ci télé bi. te loolu yëpp ay résultats yoo am la. waaw d'accord léegi ñett yi rek bala ñuy passé ci wàllu doom bi ñëw ci actualité bi ñett yi laa lay laaj. premièrement mooy ki nga xam ni réglam day justul normalul ak ki nga xam ni réglam ñëw na mais ni muy ñëwee baaxul. ak ki nga xam ni bu ko gisee bala bu ko gisaat yàllaa xam. waaw kooku bu nekkee ci biir néegu sëy loolu tant que mu ngi koy dal est-ce que mën na ci jël ëmb. déedéet ndax régal day ñëw normal rek. nga am ci doom soo ko fajee dina neex a faj. waaye nag bu fekkente ne rab da koo téye. nga xam ne da koo téye làq ko moom bu ci yàlla àndee bu ñëwee fii dinaa ko dem waaye ku dem ba ménopause mënatuma ci yow dara loolu yàllaa ko tudd. loolu yàllaa ko tudd. waaw. la ilaha illallah.
koo xamante nag sa rab dafa téye sa régal taf ko fi barab maa ma làq ko soo ñëwee bi ci yàlla àndee ba ma ko seetee ba gis ko mu wax ma sara xam su ma la ko waxee soo ko génnee bi soobee yàlla ak yont bi di nga teg sa doom sa kaw la. mais di nga di gis ñoo xam ne dinañ taxaw 15 ans lu toll fukki at ak juróom. waaw wala ñaar fukki at. ñooñu est-ce que faj leen dina yomb. man am naa ko ma ko faj fii ci kanam ñëpp dugg na ci néegu say ñaar fukki at amul doom mu taawlu fa góor daal di nef fi néew si dégul waaye dafa nef. la ilaha illallah. am na ñoo xam ne nag seen rab dafa soxor te dañoo defee na féppay mitti ñëpp a yem bopp bu ne nag yàlla am na ci lu mu teg de waaye ñëpp yemul de ndax bu ñëpp yeman am ci wedd cëram. bu ñëpp yem am ñu geddi seen cër. waaw d'accord waaye bi nga dalee faj ba léegi ci wàllu doom yàgg na. waaw yàgg na nag ndax booba yàgg na ëpp na ay ñaar fukki at ëpp na fanweeri at sax parce que gramide rek am naa fa fanweeri at ak juróom te teewul maa ngi fa doon faj. d'accord tey jii comme ni nga ko waxee est-ce que couple benn nit la ngay faj wala jëkkër ak jabar. déedéet parce que couple jëkkër ji mën na koo jiiñ jabaram. fekk moom la fekk moom la. ana lu koy def rab bi nga xam ne dangaa am jabaru rab yow góor gi. soo amee jabaru rab booy ànd ak sa jabar daf koy bëmax ndox mi boo demee bay wàcc daf koy bëmax mu tuuru ci poojam wala mu woyofal ndox mi mu woyof ba daal di rey ay mer ñeentam du am benn suite boo xam ne mën naa fexe ba am doom loolu nag bu ko defee soo ñëwee ma di la faj sa jëkkër dama koy fajaale am na benn sunguf boo xam ne dañ ko koy jox daf koy naan su ko naanee boole ko café wala meew wala lu mu ko mën a boole ba di ko naan mooy dekkal ferñeent yi mooy dekkal ji balax jaan yi nga xam ne ñoo lootoon. d'accord ok ñetti feebar rek laa bëgg nga lim ko bala ñuy ñëw ci wàllu kayit wàllu papier ak wàllu nopp. soo ko ñëw nag ci actualité tëj émission bi ñetti feebar yi rek. muy ban parce que li ngay faj bari na waaye xajul ci émission bi mais dama bëgg tey ñu waxtaanee ñetti feebar suñu paree ñëw ci wàllu papier secret kayit bi ak wàllu nopp su ma noon nopp nag pas lu ñuy jox nit mu lekk ko mais diggante jëkkër ak jabar sa jëkkër woon la ginnaaw waxulut kii caaxaan. ok mais ñetti feebar yi li ñuy tuddee feebar bu bon bi jugee ci jëkkër ak jabar da nga koy faj. muy jóge ci góor dem ci diggante. muy jëkkër ak jabar rek. waaw xam nga sa jabar sa jëkkër mën naa tukki ñu wàll ko fa feebar mu ñu wàll ko jabaram. sa jabar it mën na koo dal te it nag feebar boobu. daanaka mooy bu njëkk ba rek. ndax bu njëkk fépp soppis lañ ko daan wax. soppis nag moom la sama xam daan faj. te feebar boobu moo indi sida. waaw ok mooy indi sida bala ñu ñëw ci beneen feebar bi damay ñambaas tuuti ci actualité su Ngoné Saliou. benn jigéen la bu nekk sans limite. waaw wax naa ko fii léegi bi may tijji émission bi mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci Macky Sall mais bu doon ci Macky rek la amul problème waaye dafa tudd affaire xeet googu mu tudd nag tey moo jur lii bañ na pelante nañ ba ay waaso commencé na xew fi te affaire de waaso yéen ba ngeen judd boobu ñun juddu wuñ te am na yoo xam ni baaxul ci réew mën naa taalum réew yan kàddu nga ci yëkkati. kooku li ma koy jëkk a wax mooy réew na xele la xamul te am na fit waaye nag am fit tey mënul weesu lu mu wax. waaye nag. sooy booy wax ci politique. waxal ci politique bañ a dugal xeet. dëgg la parce que boo dugalee xeet. leneen mun naa ay mbokkam mën naa mer xeex ak yow. ak lu la dal ëllëg ak si biir yow la. yaa ko def sa bopp. su ko defee nag ku jóg ñu tàllal la micro déedéet li nga tax ñu ne dañuy jàng la. waaw dëgg la am njàng la. micro yi ñuy commencé tàllal Ali dafa commencé indi ay musiba. waaw mu ngoog dëgg la ku jóg ñu jox la micro te du ñëpp a mën a ne ci micro. boo déggee ñuy wax naa nañ di jàng école pour ubbi xel la. dëgg la te li muy jaaxal sax njiiti réew mi fi nekkoon waaw nekkatu fi dañ ko war a wormaal. nañu bàyyi jàmbur. sagoo ko ñun parce que gis nañ. nomination yi mu commencé am bitim réew donte fii la nekkoon pare na fi nekkatu fi. war nañ jël yenn kàddu yu rafet di ko jëmale ci moom waaye nag affaire de xeet bu ngay wax nii affaire de waaso bi. mu ngoog foofu la problème bi nekk. foofu la problème bi nekk ndax ay bokkam dañuy mer dal ci kaw xale bi lu ko dal ëllëg it nag moo ko yóbbee boppam. la ilaha man nag li ma koy ñaan mooy. mais jégalu na nag. bu jégaloo itam. xam nga waaw. sama classe bi bu soo xol tàngee dëgg. mën ngaa xeex ak moom. mais sànq dañ la laaj nga nañu nañ jël lépp teg ko ci suuf. ci loxoy yàlla comme baalu na. waaw parce que nag am na loo xam ne kenn du ko xëcc mu jëm fu mu war a yegg Abdou Karim Gueye xurum xaq wax na ko Ameth Ndoye wax na ko ne ko comme jéggalu na nañ ko baal
te fàtte affaire u xeet bi jublu ci liggéey bi moo gën. waaw te bu ëllëgee mu bañ koo def bu ëllëgee yar ay moroomam parce que wax dafa jar a seet ndax wax neexut dégg a neex. te ki dégg def na ko ci xelam def na ko ci xolam. am na ku ñuy tuddee tamit Saa Wolof góor la. day wër ci plateau yi di wax. ñoom ñooñu peut-être du ma ni am nañ métier waaye dañuy dem doon ay chroniqueur moom it yëkkati na ay kàddu jëmale ko ci Makhtar Kébé te Makhtar Kébé ñëpp gis nañ nu meloon ak El Hadj Abdoul Aziz. ñëpp xam ne kilifa la. ñëpp xam ne kilifa la. jàngul lool it xam li muy wax. kàddu yooyu mu yëkkati ko moom te li Makhtar Kébé wax def na 4 ans boo xoolee vidéo bi. yàgg na de julli talo lu ci si yoonam ba moom it mu yëkkati yenn kàddu yu ñaaw di koy jëmale foofu te yow miy wax xam nga ni sax bokkoo foofu yow ci tarixa bi. man tuub naa sax dégg gi ndax nit ku mënti doon war nga boo yëkkati kàddu di ko teg ci ku xamul dara mbaa xele sax war naa rafet wax day rafet ndax it nag ku sañoon boo toogee ñu wax ci yow kàddu gu rafet baa nga wane ginnaaw ñu ne ay diw mee nangam te muy kàddu gu rafet waaye lu toll ni kilifa di kilifa ñëpp xam ko. mu jàng lool. xam alxuraan waaw xam yàlla xam fi muy jaar. ngay wax boo dugal sa bopp ngay wax ba dugal sa bopp ba ñu di la porter plainte boo baaloo it ñii dinañu nangu waaye ñee duñu nangu. dëgg la ok kon ma ko kon tamit Saa Wolof moomu. kàddu yi ñu dikk rek ak Ngoné Saliou nga baal ma tuuti Adja Fatou ma wax ci turu Boss Media communication yi léegi état bi daf ci war a jug ñun waxuñu waxi politique suñu yoon nekkul ci politique. waaye déglu ma rek waaye li may wax mooy yéen booy communiquer na nga xam li ngay wax bul xool say intérêt bopp wala bëgg lu neex nit ba tax nga dugal sa bopp éviter leen loolu Saa Wolof ñi xam naa ko bu baax bokk nañ plateau ba tàyyi Feeling Dakar moom day wër ci télé yi sans limite bu jógee sans limite dem Feeling Dakar bu jógee Feeling Dakar dem nangam de Sénégal 7 wër wax défendre Sonko défendre Diomaye nanga demal nga uti métier keneen ku dul Saa Wolof sax boo amul xëy bàyyi leen télévision yi ngeen dem uti métier ngeen dem liggéey bàyyi leen loolu amul benn sens politique d'accord heure politique mais chaque jour politique man Sénégal rek laa gisee chaque jour ñu ngi ci actualité politique te ngeen may nguur gi jàmm ñu dem liggéey jox nañ leen réew mi jox nañ leen majorité assemblée jox leen 54% ñu yor réew mi ngir yàlla bàyyi leen ñoom ñu liggéey élection locale amagul des na ñaari at incha allah ñi ngi ñaan yàlla gudd fan talak fekkee conseil boobu laa leen di jox li may wax dimbali ma bu ko dagg jàppale ma ngir jëmmi sëñ Babacar Sy concentré wu leen ngeen bàyyi plateau yi ngeen di wër di wax bay dugal seeni bopp Ngoné Saliou yow kenn xamul journaliste nga kenn xamul loo doon man nag maay wax waaye booy wax ci turi Macky Sall waxal ci Macky Sall wax ko lu la neex. koo xam ne sa njiitu réew la woon fii nekk président Macky Sall waxuma la sax moom waaye ay doomam rek ñoo la gën yow nga toog fee koo xam ne tey mi ngi xëccoo ONU bokk Nations Unies doon ancien président bu mu fi jógee yàggul organiser élection yi bàyyil téléphone bi organiser élection yi jaar yoon moom mooy seul président bu fi organiser élection te bokkul mu jógee fi dem yoonam nekkatu fi ñi fi nekk nañ concentré wu ci ñoom ñu ñaanal leen yàlla jàppal leen Diomaye xale la nañ ko ñaanal yàlla taxaw ko Sonko xale la nañ leen ñaanal yàlla taxawu leen ñu réussir projet bii ñu am euro bon ak euro bien ci yem nañ leen ñaanal rek affaire bi sotti mais yéen ñii yéen leen sonal quoi yéen ñii parce que yéen yéenay wër télé yi wër rajo yi di wax loo xam ni bay dugg ci commencé xeet lu ñor ngeen wax bàyyi leen loolu bu leen topp tamit rythme audiovisuel yi parce que léegi technologie dafa bari dañoo toll ci monde virtuel chaîne YouTube yi bari média bi léegi gën a am doole fu waaye noog toog bu la neexee sax taal sa laay wax lu la neex il faut éviter ça da ngeen jox tër seen njiitu réew bi fi nekkoon xanaa kon bu fi Diomaye jógee nii ngeen koy def bu fi Sonko jógee nii ngeen koy def li ngeen def yëpp ñoom Sonko santul leen ko Sonko ku ñu yar la Diomaye ku ñu yar la bu demee ci kër kilifa diine gis ngeen ni mu leen wormaalee moom Diomaye ci moom lañ njëkk a gis président bu dem seeti ab xalifa dem jiite foofu timis wala tàkkusaan moom moo ko njëkk a def te nag ñoom dinañ leen teg ci raay de yar leen saa Ngoné Saliou mii ak kii nu mu tudd Saa Wolof na ngeen leen yar loolu laa ci doon wax parce que li ngeen di def kenn santu leen ko Sonko santu leen ko ngeen di commencé dugg ci ay xeet mag mu wax ngeen toroxal ko ci plateau yi jëlal leen seen li ngeen teg ko fële yow Saa Wolof xam nañ la bu baax ci plateau yi rek ngay wër dama la wuti métier quoi léegi nag wax ngeen ba dugal seen bopp nii cybercriminel moom mi ngi fi rek parce que da ngeen yaakaar ni yéen moom nit ñi quoi gars yi dañuy liggéey de ku ci dugal plainte boo waxee lu waxul dinañ la jël si bu leen dugal seen bopp politique la mais à part politique bàyyi leen di wax loo xam ni kenn waxloowu leen ko jërëjëf ok Adja Fatou bu weesoo loolu bala ñu ñëw ci làmb ji ñu tëj émission bi
Adja Fatou. secret sarax kayit fan nga jëlee xam-xam bi parce que ñu bëri duma tudd lu weex li nag waaye ñu bëri am na benn sarax bu weex boo leen di génnaloo ku ko ci génn rek sa kayit sotti. waaw loolu sunu maama ko daan def nu di ko gis mu wax nu ko nu won ko gis ko di ko liggéeyee képp koo xam ne xoolal naa la ci wàllu kayit sarax bii ma wax la ko. leer na yàlla ak yonent bi boo déposé kayit danga ciy jot. te li ma jaaxal ci sarax boobu duñ ko tudd fii nag. yéen maa ma nii waaye États-Unis bi nga xam ni fa la green card jafe citizen jafe. koo ko jox rek bu ko génnee sarax ba génn kayit ba génn. kayit ba génn. sa yaay moo la jox wala wax ma dimbala ma fan nga jëlee secret bi. ci sama maam laa ko jëlee déggu li ma la wax. man lu ma xam rek ci sama maam ndax moo ma yar amul woon doom bu góor doom yu jigéen la aman muy ñaari doom sama yaay ak rakkam. ñu bokkal te li ma jaaxal ci say mbir te man la ñuy jur jox ma ko. waaw d'accord te li ma jaaxal say mbir. xat-xat bu nit nekk problème bu mu nekk tegtalu sarax boo ko wax bu ko génnee day sotti. waaw bala ma laa jox li ma lay jox sax. yu ci bari daj. te lu nekk ak saraxam nag. waaw. bu ko génnee day sotti. waaw ok dernière question Ama Baldé temps yëpp ñu ngi topp naan na ñëw. dëgg la nag dafa am carrière fii loo ko gisal. li ma ko gisal mooy su doon ni maay Ama Baldé mbaa ma gis ci bokkam dara mbaay xaritam ñu sës ci moom dinaa ko ne bu mu ñëw léegi. la ilaha ndax su ñëwee léegi dina am lu ko naqari dëgg la nag ay millions nga fii xaar waaye suite ba ca ginnaaw la ñuy da ngaa junj daal. waaw damaa junj rek foofu laay problème bi. mu xaar su xaaree tuuti ñu régler problème bi dara weesut ci mais dafa tooñ yoon de. waaw loolu la. Ama Baldé li mu def dafa rëy de. looloo tax ñu di ko seet. yàlla na ko yàlla jégal. yàlla na ko yàlla dimbali nag musal ko sàmm ko ba li ñuy salaat ci moom ak xool di ko ci tiit yàlla na ko yàlla na sax. mais mu xaar tuuti na xaar tuuti door a ñëw waaw. mais est-ce que nekkul tamit ñu koy tëggal combat bi ñu ngi dox tànki jàmm. waaw pour jéem a négocier ba bu ñëwee yëpp sedd ñu bàyyi mu sedd. mën naa nekk waaye man de lenn xamal naa la ko ci su fekkonte ne maa di mbokkam mbaay ay mbokkam mbaay xaritam mbaay àndaale suñu ñëwee fii du ma leen day man sax nañu ñëw ci man waaye nañ seet ku leen doy waaye giñ naa ci yàlla ak yonent bi am na loo xam ne bu fi ñëwee bu fi mbokkam ñëwee mbaa dara ñu def ko li ñu koy def bu yóbbu ak coole day fay kenn dootul wax lu ci jëm mais Ama dafa tooñ yoon de Ama li mu def dafa rëy ok donc foofu la ñuy mën a yem combat Sa Thiès Modou Lo ñëwagul avril la incha allah yàlla nañ ca dem ak jàmm combat bi taxaw ne gis nañ ni nag bi mu taxawee ba tey déggoo Sa Thiès mu wax donte combat bi des na kenn gisatu ko ci mbedd yi Lamine Golo wax na ko dafa jël affaire bi au sérieux ànd ak magam na part parce que dafa bëgg récupérer waat affaire bi li magam pertoon mu amit beneen xeex am na ñu ne Sa Thiès dafa tubb ci dafa tombé ci piège yu Modou Lo parce que Modou Lo ñaari jëli yi ko daan Balla Gaye daan moo ko métti ba ci rakk ji la ko bëgg a fayu ba da koo jekk ba pare ñu soog a tëgg combat bi nag ñëwagul da nga ciy wax léegi wala da ngay xaar ba mu gën a jege yàlla may la gudd fan. bala ma cee wax mënaguma cee wax waaye dinaa leen ci wax lu leer. waaye mënaguma koo wax léegi ndax combat bi dikkagul. nee nga ma sax barki démb am na loo ci gént. am na lu ma ci gént am na lu ma ci gis mais du ma ko wax léegi. waaw parce que bu dara di xew dañ leen koy teel a woon. voilà mu ngoog. la ilaha illallah ok bala nga ñu ñaanal waa réew mi waaye bala ngay ñaanal waa réew mi ci wàllu nopp. wàllu nopp nag ku sa jëkkër woon ginnaaw. wala sa jabar woon la ginnaaw. waa nit ki lekk nit ki ba mu jeex tàkk lu mu am mu déposé ko jox ko ba noppi mu war ko bëgg koo woon gannaaw loolu bu ñëwee fii bi ci yàlla àndee ba ma xoolee dina ko topp comme xaj. nan nga koy liggéeyee ci ban façon nopp bi. dafa am nag. rabu àll boo xam ne ci laa koy defar sànni ko géej ci yàlla àndee incha allah jàmm dong lay am te dina ko topp. jërëjëf waaye nag. duma ko jox saay-saay boo xam ne dafay bëgg a fayu wala mu bëgg a def nit ku lu bon ba mu bëgg koo war bu ma la xoolee xam sa kanam xam ne loolu nga war damay lànk. ok jërëjëf merci képp ku bëgg nopp bi woo ko ci 77 697 96 ku bëgg a faju ci wàllu doom na nga ko woo tamit ci numéro boobu. su fekkee da nga am problème mu këyit numéro baa ngi noonu. am na whatsapp am na lépp incha allah koo xam ni sa doom dafa feebar mu jaaxal la maara daytaal yi rab sonal ko boo ñëwee benn fan la koy faj benn fan lu feebar bi yàgg-yàgg nee na du def ñett fan jërë ngeen jëf.